léegi nag nga dëkk fii ci Touba te dégg nañ Baye Fall dañ ni waa Touba kenn du dem léegi as loolu lan mooy sa xalaat tey boo jógee waa Touba jóg. li ma bëgg pour mu leer. pour te dire vrai. dinaa jël ay bis jël départ Touba. sëf ko ba mu fees del duy ko ba mu fees del jóge Touba. départ ci côté jumaa ji sëñ Cheikh Salim la ñuy départ dem soirée dem soirée ba. léegi bu la Baye Fall arrêté nag. man loolu àgguma ci man ñoom. bu dee bu ñu arrêté. nañ ma arrêté ci condition nañ génne arme ñu xeex wala ñu xool ñu xeexee. li mën a waat ci Serigne Salim Mbacke Fat Jaxaay mooy bu ma yoree sama oto dem wala ma ànd ak sama délégation ku ma arrêté góor laa koy doon. alxuraanu karim. la solution wax na. dañ ma pare ne bis. ma def sama délégation bi 7 bis laa jël te jumaa ji laay si jumaa Serigne Cheikh Salim fa laay déparé dama koy duy ba mu fees dell ma dem stade. kon le 25 daal yow yaa njëkk a duy stade. le 25 décembre balaa waa Diourbel. waa Bambey waa Xombal di duy stade bi. waa Touba ñooy njëkk a duy stade te ma jógee ñëpp jóg. te yow Waly day sa doomu nday màggal Touba du bu ñëwee sa kër lay dal. Waly Seck sama kër lay dal màggal Touba. te dégg naa démb rek la coupé ak yow téléphone. te sama xarit di Baye Fall di sama mbokk Baye Fall. la ilaha illallah. maa ngi sant yàlla bu baax. waaw kër gi. ñu ngi sant Serigne Fall bu baax alhamdulilah. ñu ne Basirou Fall lañ ko wax. Basirou Fall waaw ñu ngi ziar bu baax. waaw waaye koor ne war may Touba. ok jërëjëf. waaw yaa ngi si jàmm baax a baax. dama am vidéo boo xam ne suba ba léegi ñu ngi ma koy yónnee rek. waaw dëgg la ñu ngi la koy yónnee. ñu ne ma yaa ko def. waaw. waaye jubluwaay bi laa loon laaj rek lan la. te ñu vidéo bi xam nga vidéo bi kañ la. waaw. 2021 la woon 2021. 2000. 2021 nit laa doon waxtaan ak vocal WhatsApp bi di waxtaan ak WhatsApp. vocal maa ngi moom en tournée mu jël sama vocal transféré ko ci bureau ci réseaux yi. waxtaan la ñu def maa ngi moom WhatsApp. di taf mu wax may rube maa ngi moom ñu am problème noonu mu jël sama réew dugal ko. li ma si jaaxal kay mooy Waly Seck ji war a ñëw nga wax ko moo ma si jaaxal loolu mooy. mu mën a toog Waly Seck bi de. bi may wax Waly Seck nga si wax nga ne da ngay taxawal ñaari kaar ah. waaw xam nga tudd ma Mbacke xam nga tudd ma Mbacke. ah. waaw xam nga tudd ma Mbacke xam nga tudd ma Mbacke. ah soirée arène. waaw. ba may def vidéo bi. waaw. soirée Waly Seck arena la woon arena Dakar. waaw. ma def vidéo. waaw. yaa ngi dégg ba ma defee vidéo léegi mu bàyyi ba tey bañ commencé waxtaan maa moom waxtaan. mu jël dama ko doon wax dama damaa woo naa ma Baye Fall dégg naa day taxaw pour garage Dakar nanga ma ne ko man ku ma arrêté góor laa ko dé di kafal bu dee waxtaan naa ko naa départ loolu vocal laa ko doon wax vocal WhatsApp ci laa ko doon waxee vocal WhatsApp mu jël ko transféré ko ci audio yi waa ko Cheikh Mbawul ñëpp xam nañ ci dugal ab kapalakala parce que ki ne xaw ma ci ñàkk fayda kër gi Cheikh Mbawul laa bokk suñu salifage général la jébalu man du ma dox ci lu ñàkk fayda vidéo bi ba ma koy defuma ko audio la ñu waxtaan ma mu jël sama audio boole ko vidéo dugal ko ci réseaux yi nga xam ne ma sax ginnaaw defoo ko yow boobu nga waroon a def démentir sa bopp def vidéo. maa ngi nii wàcc vidéo maa ngi nii fii defee vidéo nii maa ngi nii woo naa am site internet bay def vidéo nii pour waxtaan ak maa ngi nii def ci vidéo nii. waaw baax na. waaw jërëjëf.